Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonner ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Yérim Seck ma ñëwati ci yow soo tàyyiwul rek man du ma tàyyi xam nga dafa am ñoo xam ne maanaam ñoom cancer lañ ci réew mi ñoom ñoo yàq réew mi tant que ñu ngi Sénégal nekk ci espace public bi ñu leen di tàllal micro ñuy wax réew mi du baax donte kenn defu leen nawle quoi comme genre Yérim Seck gi parce que xam nga nit koo xam ne tu n'es pas de bonne mœurs nit koo xamante ni yow tu as été condamné pour viol condamné laa wax ci société bu mel ni Sénégal da nga war a tëj sa gémmiñ da nga war a toog nga noppi parce que amatoo yow benn leçon bu nit ñi mën a jëlee ci yow jëlee nga fi décision nag ne da ngay retiré wu ci espace public bi kenn dootu la gisati te loolu dara du ci dëgg reculer pour mieux sauter nga doon def ci sa ñaawteef yi sa yàq der yi sa jalousie bi nga am ci Ousmane Sonko ci nga dem bind sa livre ñëw sosal Ousmane Sonko jël benn histoire bu amoon sur la VDN nga traverser ko ne Ousmane Sonko la yow si mission commandée nga nekk quoi. xam nga Yérim rôle bu muy jouer gars yi waa mafia bi mooy seen lutte contre le président Ousmane Sonko bi mooy ak campagne de diabolisation contre président Ousmane Sonko bi ñuy def Yérim rôle bu mu ciy joué mooy rôle nervi médiatique xam nga gars yi dañoo bëri ay nervi lutteur nervi chanteur nervi traditionnel nervi religieux ak nervi médiatique mooy genre Yérim Seck yi ak ñi nga xam ne c'est des soi-disant chroniqueurs gars yi yebal leen ci plateau télévisé yi ci yenn émission talk show yi comme ay Ndumbelaan ay Jàkkaarloo uniquement rek pour diaboliser le président Ousmane Sonko léegi moom dafa bëgg a gëmloo Sénégalais yi ci ay waxam toujours ne Ousmane Sonko nekkul moo fi gën a jub nekkul moo fi gën a baax waaye moog ñëpp a yem fenkat la du wax dëgg loolu lay bëgg a gëmloo nit ñi toujours moo tax affaire Mame Mbaye Niang bii nii donte moom xam na ne du procès wu dara yëfu caaxaan la mu faral ci Mame Mbaye Niang te condamnation bi moom daf cee kontaan ba pare bëgg Mame Mbaye Niang tamit dem def appel parce que foofu dafa bëgg ñu ruiner Ousmane Sonko parce que Mame Mbaye Niang appelam bi du concerner comme 2 mois de prison en sursis mais li mu man mooy ci dommage et intérêt bi pour ñu yokk xaalis bi moom loolu mu ngi ciy encouragé sax Mame Mbaye Niang te moom xam na ne loolu fitna lay indi te xam na ne yëfu caaxaan la mais comme moom dafa bëgg am morom dañ ko condamné ci viol te Ousmane Sonko daf ko def wujju teg ko bët iñaanee ko li ko yàlla may day bëgg moom mu tolloog Ousmane Sonko à chaque fois ñu ngi oo Ousmane Sonko tribunal ubbil ko ay dossier pour mu am morom quoi pour li muy liggéey mën a nekk dëgg mooy wane ne Ousmane Sonko du moo fi gën a jub du moo fi gën a baax mas ngeen a dégg benn jour sax mu ne Ousmane Sonko du yàlla du yonent bi parce que ñoom ni nit ñi bëggee Ousmane Sonko ak fi ñu ko teg di ko tuddee Ousmane Sonko mu sell mi loolu daf leen a métti même Ousmane Sonko mu sell mi sax daf kaa métti benn jour mu ngi ko doon wax naan waaw fii ay Ousmane Sonko mu sell mi ñun loolu intéressé wuñu waaw ñun xam nga président boo ko bëggee nekk jarul ngay sell quoi xam foofu sax waxul daf la ko wax quoi xamul sax lan mooy baatu sell quoi sellal mooy nga sellal sa gouvernance xam nga sellal sa gestion bu mucc ayib voilà comme li Macky Sall doon wax gouvernance sobre et vertueuse loolu mooy sellal xam nga dafa soxor ba moom mënul ci Ousmane Sonko dara supporté wul Ousmane Sonko. yéen a ngi fàttaliku Ousmane Sonko bu muy def cérémonie de présentation wu livre am bi solution en 2018 place de l'Obélisque Yérim Seck bokkoon na ci journaliste yi Ousmane Sonko invité woon pour mu ñëw mais moment boobu Ousmane Sonko xamul woon kan mooy Yérim Seck jàppoon na ne Yérim il est de bonne foi quoi ak
vu son expérience jaar-jaaram Jeune Afrique Intelligent nekk un grand journaliste xam nga mu invité ko quoi mais bi mu ñëwee moom muy wax ne boroom xam-xam la mais dafa daanu au lieu que mu xool li nekk ci livre bi li nga xamante ni moo am njëriñ te Ousmane Sonko développé ci livre bi wax lan mooy développé le Sénégal ak lan moo tax Sénégal mënta avancé au lieu que mu jukki ci loolu mais liirul sax livre bi dafa ñëw rek toog naan ko yow sa ay jabar dañuy muuru te loolu vie privée la ba pare réew boo xam ne majorité bi musulmane la mais foofu nan la fa nit mën a toggee koo xam ne moom jullit la ba pare di wax nit naan ko yow sa ay jabar dañuy muuru mel ni muuru moom dafa nekk quelque chose de grave quoi au Sénégal te pourtant yonent bi moom yàlla daf ko sant na ko mu wax waa këram ñuy muuru yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna waxal say soxna ak sa ay doomi jigéen ak jigéen ñu jullit ñi ñuy muur seen ay cër waaw loolu naka ngay nekkee jullit yow nit ki bëgg a nekk président nga jàpp ne daal ku bëgg a nekk président de la république moom ay jabaram waruñoo muuru quoi mais loolu c'est catastrophique moo tax ma ne leen Yérim diabolisation yam bi ça date de très longtemps moment boobu nag nekkagul woon ci mission commandée bi mais moment boobu dafa amoon benn jalousie envers Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko comprendre wul woon affaire bi mais au fur et à mesure la ko Ousmane Sonko comprendre léegi nag tombé gars yi récupérer ko pour boole ko ci campagne de diabolisation bi mu nekk nervi médiatique dem na sax bay wax ne même buy nit ñi di dee dëkk bi di tàkk justice dafa war a def liggéeyam maanaam ci Ousmane Sonko lay wax Ousmane Sonko daal même buy dëkk bi di tàkk nit ñi di dee dañ ko war a àtte par force léegi ñoom dañoo jàpp ne Ousmane Sonko dafa am benn privilège de juridiction quoi ñoom loolu lañ jàpp parce que borom mbooloo la borom doole la te mois de mars 2021 Macky Sall bëggoon na def yëfu saay teg ko loxo comme nu mu defoon Khalifa Sall ak Karim Wade affaire bi sottiwul ndax mbooloo mu topp ci gannaawam ay xale yu ndaw pare pour joxe seen bakkan ngir Ousmane Sonko léegi loolu moo leen métti ñoom quoi xam nga loolu dañ ko bëggoon a am te ñoom mënuñ kaa am parce que moom biñ ko jiiñee viol yóbbu ko kaso dafa yomboon ba pare mu dem tribunal ñu condamné ko facilement léegi nag Ousmane Sonko popularité boobu mu am loolu lañ ko iñaanee quoi xam nga ba tax na moom bëggul affaire bi jeex mu ngi wax naan na Mame Mbaye Niang dama def appel parce que am na ci droit xam nga voilà di encourager tamit Mame Mbaye Niang ne Mame Mbaye Niang dafa soxla xaalis pour jox ko daara yi mais yéen da ngeen a yab daara yi waa daara ji lan la ñuy doyee xaalisu Mame Mbaye Niang xaalis bu salte xaalis bu bon soxlawu leen maanaam xaalis bi yéen tudd leen ci kenn yéenewu leen ko kenn lu dul daara ji moo tax da ngeen a yëpp daara ji da ngeen di fontoo daara ji waa daara ji duñ seen morom su ngeen bëggee ku ngeen di kall-kallee da ngeen dem ca xaj ngeen kall-kallee leen waaye daara ji duñ seen morom parce que dañuy jàngale alquranul karim di ko def ci dënn xale yi te yonent bi nee na xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale seen affaire yi caaxaan yooyu noonu seen xaalis yu salte yu tilim yooyu daara ji soxlawu ko te bu leen ci tuddati daara ji ñaar moo nekk ci yow mooy am na benn leader politique boo xam ne moom ngay jàppale te xam nañ ko bu baax a baax en dénigrant le président Ousmane Sonko nga foog ne kooku dina mën a ñëw pour remplacer Macky Sall muy Amadou Ba gis nga nit ñi bu ñu xasee ba gis nit bëgg ko dugal ko ci seen xol du sa fen yi ak sa kàcc yi ak sa allégation yi mooy tax nit ñi génnee kooku ci seen xol yi pour su ko defee yoon bi leer Amadou Ba mën a ñëw toog remplacer Macky Sall facilement te yow Amadou Ba mi ngay liggéeyal moom amul fitu wax ne candidat la wala dafa am ambition présidentielle parce que xam na ki mu nekkal moom ku ko gën a soxor ci àdduna amut te yéenewul kenn mu nekk président du opposition bi
du ñi nga xam ne ay proche am lañ amul kenn ku mu yéene chaise présidentielle bi Macky Sall moom dafa jàpp ne moom kenn rek a war a nekk président donc Yérim Seck noppalal sa bopp. beneen bi mooy da nga am benn jalousie boo am ci Ousmane Sonko mooy ne da nga nekkoon Jeune Afrique Intelligent côtoyé pas mal de présidents parce que da nga doon dem ci sommet Union africaine sommet CEDEAO dem ci yenn présidents yi di leen chantage di leen laaj xaalis ba Moussa Dadis Camara sax taxaw na fii wax ko fi ne da nga ko doon laaj xaalis pour defar image am moom nee na soxlawul ku defar image am. Idriss Déby tamit yàlla na ko yàlla yërëm demoon nga fa di ko chantage di ko laaj xaalis ba mu oo Ahmed Ben Yamit moo nekkoon sa patron si Jeune Afrique Intelligent boole la ak moom ci lañ la dàqee nga ñëw di sëpp naan da nga waxoon ne soo amee 40 ans dootoo liggéeyal ci kenn loolu du dëgg ay fen la dañ laa dàq parce que dañ doon chantage président yi di leen laaj xaalis di leen defar ay publi reportage di waree ne ñu ngi liggéey te liggéeyuñ dara surtout les présidents dictateurs donc nga jàppoon ne yow am nga benn notoriété ci Sénégal ba ëllëg war nga mën a créer sa mouvement wala sa parti ba am ay ambition présidentielle pour nekk président. Ousmane Sonko bi nga xamante ni kenn xamu ko woon benn inspecteur des impôts la woon rek bu nekkoon impôt jékki-jékki commence def ay révélation créer partem Pastef ñu dàq ko ci place am découragé wul muy ñafe di ñafe ba nekk député à l'Assemblée nationale ci Puy Forest continuer nekk ku courageux ku am fit ku dëggu ku loyal koo xamante ni c'est une personne entière du fen du sàcc du tappale te yow tu es malhonnête yaa Ousmane Sonko du ngeen benn yow fenkat nga intellectuel bu malhonnête nga malhonnêteté intellectuelle suñ koy wax ci yow la fekk baax kon donc Ousmane Sonko bu ko Sénégalais yi fonkee bëgg ko ba li mu oote ñu ñëw wuyu si ko si xale yeeg mag ñeeg ñëpp topp si ko góor ñeeg jigéen ñi loolu méritam la ak li nga xam ne yàlla moo ko defal zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlul azim nit su amee ngëneel yàlla moo ko jox ndax yàlla mooy xool ki ko neex mu jox ko ngëneel gis nga yàlla yemalewul kenn ak kenn gis nga àdduna bi nit ñi dañoo ëppante sax daraja nit ñi tolloowuñ comme suñ baaraam yi ni juróom yi nu mu sutante noonu la nit ñi sutantee daraja moo tax yàlla ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila même yonent yi sax yàlla daf leen a gënale tilka rasulu faddalna ba'dahum ala ba'd wala xad faddalna ba'da nabiyina donc yooyu yëpp yàlla wax na ko nee na yonent yi sax daf leen a gënale nit ñi fii nii ci àdduna te àllaaxira tamit noonu lay demee mën nga am daraja fii ci àdduna am ngëneel ci àdduna te àllaaxira doo ko am léegi nag yéen da ngeen di wax ne ay jullit ngeen ba pare soxor mënu leen a nangu lu yàlla may nit yéen da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko lu mu am ni yéen si yéen la jekkoon te bëri ngeen ci ay morom da ngeen a jàpp ne yéen daal la nit ñi di war di tudd yéen a war a siiw yéen a war a am yenn popularité yi yéen a war a am yenn notoriété yi te loolu wax dëgg yàlla ñàkk gëm yàlla la ak soxor ak xol bu feebar moo tax yàlla ne fii qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wala hum azabun alimun bi ma kaanu yaksibun maanaam si seen xol yi feebar daf caa nekk yàlla dollil leen ci feebar nag te su ngeen dee mu mbugal leen ndax li nga xam ne yéen a ngi ko doon fàggu bu ngeen nekkee ci àdduna nit da ngay nangu lu yàlla dogal yaa ngi wër plateau télévisé yi di tànqal nit ñi di yàq deru Ousmane Sonko di ko jéem a dénigrer di ko diaboliser te loolu mënta nekk yow soo nekkoon nit ku baax yow Yérim Seck doo toog mukk ci télé ne da ngay défendre Mame Mbaye Niang au détriment du président Ousmane Sonko xam nga lu tax Ousmane Sonko sàccul xaalisu kenn
tudduñ ko ci benn détournement de deniers publics. Ousmane Sonko ci ñu gën a jub ci Sénégal la bokk moo tax mu am problème yii nii yëpp parce que Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dañuy wax ne ñun ay jullit lañ mais problème mu nit ku baax lañ am maanaam ñoom boo baaxee rek yow da ngay bëri ay ennemis te am na ñu fay mbubawoo diine sax ñoom dañuy taxaw di la bañ yow maanaam am na ñoo xam ne diine la ñu mbuboo de mais ku bon lañ gën a bëgg ñoom si ku baax ku dem bay faral Macky Sall ne kilifa diine nga xam nga ne loolu wax dëgg yàlla yaakaar gu tas la ci nit koo xam ne ku ko dàq toroxal doomi aadama ku ko dàq protéger sàcc ku ko dàq def ñaawteef ku ko dàq xañ nit ak yelleefam te loolu yëpp tey yow boo duggee ci alxuraan jàng ko mokkal ko yàlla rëbb na jikko yu Macky Sall yore yëpp yonent bi rëbb na jikko yu Macky Sall yore yëpp kon Sénégal moo feebar ci boppam moo am problème mu maanaam gis nit ku baax ñu bëgg ko tey jii Ousmane Sonko ñu ëpp ñu ko bëgg mooy ñi nga xam ne ay citoyens lambda lañ mooy ñi nga xam ne ñooy dund injustice mooy ñi nga xam ne ñoom lañ marginaliser ci société bi mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci système bu bon bi nga xam ne depuis 1960 soo faloo rek yow da ngay fal sa ay xarit say famille ñu accaparer alalu réew mi di ko lekk nit ñi di gën a pauvre di gën a sonn ñu leen di appauvrir suñu doom yi dugg ci gaal yi di dee kenn mënta am dara lu dul waa système bi benn groupe bu ndaw ñooy accéder au pouvoir di lekk xaalisu sénégalais yi di noos buñ feebaree duñ fi fajoo seen doom yi duñ fi jàngee loolu moo tax nag Sénégal fu nekk nii dafa am ñoo xam dañoo taxaw bañ ne loolu du fi jógee te Yérim Seck ci ñooñ la bokk xam nañ ne Ousmane Sonko bu ñëwee léppay jaar yoon te Yérim trafiquant de personnalité la chasseur de prime la mooy ñi nga xamante ni pour ñoom àdduna da ngay tappale rek yow ba am xaalis di wax lu dul dëgg di faral nit koo xam ne nekkul ci dëgg yow boo demee bay toog di wax ci waxu ay rapport di expliquer naan waaw rapport amul ñu ne la pré rapport nga ne non pré rapport moom beneen affaire la xam nga di yow maanaam yow tey da nga war a doon taxaw benn taxawaay boo xam ne da ngay défendre alalu Sénégal ji fan lay dugg da nga koy lijjanti lan moo tax ñu tudd Mame Mbaye Niang di tudd 29 milliards programme mooy Prodac programme agricole domaine communautaire tey jii ñëpp xam nañ ne luñ si prévoir amut xam nañ ne 29 milliards dafa naax saay Amadou Ba mi nga xam ne moom ngay liggéeyal di yàq dara Ousmane Sonko toog na ne rapport am na moo tax Mame Mbaye Niang mere woon ko Mame Mbaye Niang toog na ne rapport am na te yow mii mas ngaa wax ne rapport am na wax nga ko ci Yérim Post bi te dinañ la ko génneel vaar la wax nga ko ci RFM matin ci Babacar Fall bi benn remaniement amee woon bañ génnee ci Mame Mbaye Niang ba indi jëlee Amadou Ba ministre des finances yóbbu ko ministre des affaires étrangères remaniement boobu bi mu amee Babacar Fall invité na la ngay dëggal rapport bi comme Ousmane Sonko da nga yàkkamte woon ñu condamné ko tribunal ba mu nekk koo xam ne il devient inéligible yooyu ñëpp loolu ngeen doon xaar pour génnee ko ci géewu politique bi pour mën a am jàmm parce que mënu leen ko supporter parce que da leen a gën a baax gën leen a jub te ku aj du bëgg ku teen yéen noonu ngeen mel da ngeen a aj moo tax bëggu leen Ousmane Sonko teen te Ousmane Sonko dafa teen donc yow fen nga fi ay fen tooy xet wax ne rapport am na bërki dee mu nga dem Sen TV toog naan Ousmane Sonko dafa taqal nit tuumaal nit te indiwul ay preuve yow war nga toog di wax ci Ousmane Sonko naan dafa tuumaal nit Ousmane Sonko tuumaalul kenn Ousmane Sonko li mu wax moom la ñëpp wax moom la Birahim Seck bind ci livre def ay révélation yu gën a garaaw dëggal rapport bi loolu moo fa am. Bonjour, boss. Ça va, vous allez bien? Ça va, oui. Ça va, oui. Bon. Bonne journée. La journée va être bonne. Oui, Courage. merci. C'est gentil. Merci. ci géewu politique lañ nekk Ousmane Sonko politicien la Mame Mbaye Niang politicien la ñii dañ fee bëgg a des kii da leen fee bëgg a jële
Ousmane Sonko waxul benn yoon ne Mame Mbaye Niang sàcc la te Mame Mbaye Niang toog na ay yoon di taxer Ousmane Sonko de tous les noms d'oiseaux ay pervers nga pervers sexuel ay fenkat nga lu ne yàq na ko ci musiba te moom Ousmane Sonko du nawleem sax Macky Sall mooy nawle Ousmane Sonko mais Sonko mosu ko lijjanti mosu ko faale mais bi mu demee assemblée nationale ñu koy wax ci waxu rapport bi mu koy weddi ci la Ousmane Sonko doon def conférence de presse loolu ci cadre politique la ne moom mu ngi wax ne épinglé wuñ ko te dañ ko épinglé mais dañ la épinglé loolu lu ci jar naan da ngay dem di porter plainte yow boo nekkoon ku honnête yow Yérim Seck da ngay taxaw nga défendre intérêt Sénégal mooy Mame Mbaye Niang 29 milliards yi nga koy tudd dafa war a leer tudd nañ la ci 29 milliards nit toog ne diw épinglé nañ ko nga ne dañ koy porter plainte pour profiter ci am occasion pour rendre ko inéligible te yéen waa système bi yéen groupe bi xeex Ousmane Sonko yëpp loolu ngeen doon xaar yàlla deful loolu ngeen génn jëfuur mel ni ay dëmm da ngeen a jëfuur Ousmane Sonko mënu leen ci moom dara da ngeen di sonal seen bopp beneen bi mu ne Ousmane Sonko il n'est pas républicain quoi nee na ñoom Khalifa Sall ñoom Aïda Mbodj ay Déthié Fall comme Déthié Fall sax moom il a fait l'armée ñooñu waruñu leen a invité ci fête de l'indépendance bi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk république bi moo aye ñoom ñu koy décliner yaa ngi gis foofu mu ngi jël dugg ci biir Yewwi Askan Wi di jéem a jaxase Ousmane Sonko ak ay collaborateurs am ñi mu àndal xoolal yëfu naa fekk yooyu te loolu yàgg nañ ci maanaam ñu ngi bëgg a tas Yewwi Askan Wi à chaque fois pour bëgg a détacher Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Habib Sy boole nañ ci sax Habib Sy ne Habib Sy tamit républicain la ne ñooñu xam nga waruñu leen a invité dans le cadre de la République ñuy décliner invitation bi parce que nous sommes des républicains xam nga ñooñu tamit ils sont des républicains waaye Ousmane Sonko man mën nañ ko comprendre parce que xamul dara lu dul tuumaalaate yàq der saaga xaste taal gis nga de nee na Ousmane Sonko taalkat la maanaam comme manifestation yi am non Yérim Seck yaa bon tu es mauvais tu es une mauvaise personne Yérim Seck waaye nag man daal li ma lay wax mooy Yérim noppalal sa bopp yërëmal sa bopp sa tur bi sax ak yërëm dafa xaw a méngoo yërëmal sa bopp Yérim tu n'es pas de bonne mœurs tu n'es pas de bonne foi Yérim Ousmane Sonko moo la gën ci lépp moo la gën a jub ci côté yëpp sur tous les plans yow nekkoo koo xam ne da nga war a toog Sénégal di joxe ay leçons de morale Yérim yow heure bi dafa waroon a fekk nga nëbbatu làqatu parce que dañ la condamné ci viol mu leer nañ te Ousmane Sonko kenn condamné wu ko ci viol teg nañ ko dil di ko jéem a jiiñ viol te loolu ñëpp xam nañ ne ay fen la kenn mësu ko condamné yow nag wax dëgg yàlla doo exemple dañoo bëgg nga tëj sa gémmiñ gi te gis nga xola heure boo génnee nag naan da ngay attaqué Ousmane Sonko ñun dinañ génn tontu la mu leer nañ te heure bu ñu la tontu dinañ la indil sa vaar yi fenkat nga waxoon nga fi ne Poutine amul téléphone du seetaan télé soxlawul internet amul ordinateur booy dem génnal la Poutine fu muy uyee téléphone fu muy seetaanee télé ak fu mu yoree benn ordinateur di connecté wu kon yow yenn Sénégalais yi ñoo amoon sa complexe parce que da nga jaar ay Jeune Afrique intelligent te loolu du dara ëppoo xam-xam kenn Sénégal gis nga Cheikh Bara Ndiaye laa la wax Cheikh Bara Ndiaye sax moo la dàq analyser affaire bi du ci jàng français wala nekk universitaire français làkk la rek c'est une langue comme les autres xam nga mook olof ak arabe ak espagnol la yem affaire bi xam-xam la maanaam da ngay am xam-xam ba pare nga jub mooy honnêteté intellectuelle te yow boroom xam-xam nga mais juboo te sa analyse yëpp ay fen la doo wax dëgg voilà kon dañoo bëgg nga may ñu jàmm nga tëj sa gémmiñ nga noppi parce que mënoo fay jox kenn leçon de morale parce que yow juboo booy digle sangu dafay fekk nga sangu ba pare asalaamaaleykum wa rahmatullah